أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين يا أهل الدار الأرقم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته seen mbokk seen soppe Mor Binta Mbub di leen ñaanal yàlla subhaanahu wa taala di sàkku ci yéen ñaan maa ngi fëgg buntu kenn ku nekk ci yéen di ko sama loxo di ko nuyu di ko siyaara kon noo ngi ci dal tey ji noo ngi dugg ci juróom-ñaareelu leçon ci suuratu Ali Imran ñu ngi bàyyee woon ci suñu borom ni bi yahut yi ne bu leen topp kenn bu leen dëggal kenn ni jox nañ ko loo xam ni mel na ni li ñu leen jox bu leen ko gëm itam ci la yàlla ne inal fadla bi yadillah nga ne la ngi ci loxol yàlla yuuti dana ko jox man yasa ku ko soob fa min ayna lakum fu ngeen amee annahu laa yuuta ahadun duñ jox kenn misla ma utiitum lu mel ni liñ leen jox te yàlla mi daan joxe tey la gën a man du tale mukk ci jeexalul wallahu bur yàlla waasin aji yaatu la ku bari nga ne la alimu xamaa kon la ci ku ko yeyoo ca muhammad la yaxtasu dana jagleel moom yàlla bi rahmati ci yéen ma ne man yasaaw ku ko soob wallahu bur yàlla sul fadli mooy borom nga ne laala sami daaji màgg suñu borom nee na wa min ahli kitaab nekk na ci ñooñ téere bi yahut ak nasaraan man koo xam inta aman hu ndem wóolu nga ko bi xintaarin jox ko ay alal yu bari dénk ku ko nee na yu addi dana ko joxe ilayka ci yow muhammad ngir wóoram ku mel ni abdullah ibnu salaam moom daal lu ko waay mën a wóoloot yow la wóol yow muhammad dala koy dénk si moo tuddoon asmaawil waaye nga gis ni mu jën a tuub ci yonent bi nee na aw daahoo dénkoon na ko rajulun benn waay alfan junni wa mi ate ogiya ak 2 téeméeri ogiya saaban ci or fa adaha ilahi mu joxe ko ci yonent bi dénk ko ndax buñ ko wóoloot moom yonent bi la wóolu ndax yonent bi kat turam wi ñuy wax al amin ci wattu ndénkaan la ko jële wa minhum nekk na ci ñoom man koo xam intaaman hundem wóolu nga ko bi dinaarin ci ay dinaar laa yu addi du ko joxe ilayka ci yow illa ma ngir wuruj gu muy wuruj illa ma dumta lu danga sax alayhi fu moom xaayi man de ji taxaw kooku mooy Kaab ibnul Asraf lu ñu ko jox rek wuruj gu muy wuruj ci bu borom dëddee mu lekk ko tax na du la ko dénk si loolu da nga ko fekk yow Muhammad waaw loo ko dénk rek boo ne wërëñ rek nee na benn waaye dénk na ko ay dinaar mu daal di koy weddi lekk ko saalika loolu ñàkk a joxe ga ci yow bi annahum sababu naka ñoom xaalo wax nañ ni laysa alayna déet dinu war fil ummiyyiina ci ummi yi ñi jàngul muy arab yi sabil naaw yoon gis nga yowoot yooyu noonu nañu meloon ci ñoo nekkoon ci Medina waaw kon loolu bokk na ci seen bakkaar yu rëy wa yaquluuna te ñuy wax alallahi ci yàlla alkasib ay nar moom yàlla mën a ñu xam ne ñoom kat way nar lañu fen ba pare te wóor la ni da ngay fen moo leen daloon bala kay waaw mu ni bala kay alayhim war na leen fiihim ci yu kay aw yoon manaw fa képp koo xam ne matal na bi ahdihi ci kollereem la si gi ahadallahi alayhi kollerente naag yàlla aw bi ahdi kollerente na alayhi ci moom aw bi ahdillahi ilayhi min adahil amaana
wala mu wala renteeg yàlla ci lu ñu ko dénk mu bañ a wor muy wax ak jëf wattaqaatem ragal laax yàlla bi tarkil maasi ci bàyyi mooy waaw wa amal taati ak jëfuk topp fa inna allah naka wur yaa yuhib dana bëggal muttaqin way ragal ñi yàlla wàcc na ci yahoot yi ba ñu sensé li nga xam ni mooy melow yonent bi ak kóllëre ak yàlla ci tawraat wala ki nga xam dafa gin ci ay nar ci fu ñu ko woo ci dara moo xam plainte wala dara wala kiy giñ cim njaay ci la li yàlla wàccee ndax melow yonent bi njàngoon ca tawraat nga xam ni bu ñu ko sensé wul woon képp koo xam ni yonent bi fekk na la fi danga ko daal di gëm ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonoon na koo xam ni mu nekk na ku digg doomu doonul ku sittax doonul koo xam ne tam ku gàtt la nekkoon na nit ku weex koo xam ne ku jaxas ay xong-xong la nekkoon na kawaram dafa jañu woon doon sax ba pare jañu neewul sàtt daanu ci mbaggam wala muy sayaral ni kawari naari ganaar doon na koo xam ne tam raufun rahim la ku bari yërmande la nekkoon na koo xam ne tam moom sallallahu alayhi wa sallam raufun rahim la ñoom ñu daal di koy sensé daal ni Muhammad am njool mu sittax la mu ñuul kukku nekkoon na ko talub xol nekkoon na ku bëgg kilifteel loolu la ñu bind ca tawret remplacé ko la nga xam ne moo fa nekkoon bu yàlla ni inna la si naka ñi nga xam ne yastaruna dañuy jëndee dañuy weccee bi ahdillahi ci kóllëre rek yàlla waaw te boo gisee mu ne dañuy jënde koo xam ni wax dëgg intérêt moo la ko jënde moo la ko gënal moo la gënal wax dëgg kon jënd nga li nga xam ne moom loola naan jënd nga sibaar ngar waaw waaye maanim ak seeni ngiñ ci kaw fen waaw sama nan njëkk xalilan gu néew ulaahika yooyu gaay laa xalaaqa deetub cër lawum ñee leen ci àlaxira wala yukallimuhum allahu yàlla du wax ak ñoom xadaban ngir mere alayhim ci ñoom wala yansur du xool ilayhim ci ñoom du leen yërëm yowmal xiyaamati bi su taxawaay ba wala yusakkihim du leen sellal du leen laabal walawum ñee leen asaas mbugal alimun gu metti kon képp ku fecc kóllëre ngir intérêt wala nga nëbb seede ngir intérêt wala ngay giñ ci kaw ay fen waaw yooyu yëpp jënde sibaar ngar la ku ko def danga ko rëccu de mooy tax yàlla ne ulaa'ika laa xalaaqa lahum ci gàttal daal képp kuy suul dëgg ngir intérêt daal wala buñ la neexalee nga jeng da nga bokk ci tëkku boobu yeneen ci yàlla musal walawum ñeen leen la asaabul mbugal wala yansur du xool ilayhim ci ñoom yawmal xiyaamati bis taxaayo lay sakkim du leen sellal moom yàlla ci bàkkaar walawum ñeen leen la asaabul mbugal alimun gu daa ji métti wa inna minhum naka nekk ne ci ahlu kitaab yi la farixan wallahi kuréel boo xam ne ku mel ne Kaab ibnul Asraf yel woona dañuy jengal alsinatum seeni làmmiñ bil kitaab yi ci téere bi maanaam bu ñu ubbee tawreet nga gis ni tawraat lañ yor di ko jàng fekk na kat ngara yi lañ yor diggante ñaari feggu yi su ko defee la ñuy jàng bokkut ak li nga xam ne moom la ci yàlla wàccee ci mbiru Muhammad lañ fay jàng mooy la ñu soppee woon réerale ko màndarga yontu yàlla Muhammad li tax sa buuxu ngir ngeen jort ni lool ñuy jàng te ñu soppi ko minal kitaab bi mi ngi bokk ci téere bi yàlla wàccee wa maa huwa déet moom minal kitaab mu bokk ca téere tawreet ba wa yaqulan dañuy wax ne moom min indillahi mi ngi tukkee fa yàlla yàlla ni wa maa huwa déet moom min indillahi mi tukkee fa yàlla de wa yaquloon dañuy wax àlalahi ci yàlla alkasibay nar wow ñoom ya'lamuuna ñu xam ne annahum naka ñoom kaasibuuna way nar lañu nee na wàcc na ba nga xam ne nasaraan yi najiraan yi nee nañu
ina isa naka isa amarahum digal na leen an yattaxisuhu ñu jàppe ko rabban muy boroom aw wala boog la ma talaba moom sàkko baadul muslimina lenn ci julliti as sujooda ñeel sujood a sujood ab sujood la hoo ñeel sallallahu alayhi wa sallam ci la yàlla wàcce nii maakaana nekkul maakaana yellul li basara ñeel menn mbindeef an yuuti yahu ba mu ko joxe allahu yàlla al kitaaba téere wal ukma ak atte muy dégg diine wa nubuwata ak nubuwa jaadul ci menn mbindeef ginnaaw bi ko yàlla joxe yooyu cër wa nubuwata ak nubuwa su ma yàqal topp mu wax li naas ñeel ni koonoo nekk leen ibaadan di ay jaam li ñeel min doonillaahi wàlli si yàlla kon xam nga ni gis nga ni kon sujjóot doon na loo xam lu garaaw la bañ ko bëggee defal yonent bi lii la yàlla wàccee yonent bi nee na law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahad bu ma doon digal kenn muy sujjóotal kenn kon damay digal jigéen muy sujjóotal kon jëkkëram waaw waaye ban sujjóot sujjóot mu mel ni bi ñuy def ci julli nga xam ne juróom-ñaari yax jëbi ak bakkan bi ñaari bëti woom yi ak ñaari ténk yi loolu waaye yenn mbokk yi nga xam ne dañu koy def muy fabub jë teg ci ab loxo loolu cosaan la moo doon fóon bakkan mu demee dem nag ba réer ñuy tegub jë waaye bokkut ak sujjóot bi nga xam ne moom la yàlla wax fii moom la araamal sujjóot bi ñuy defal nit ji julli daganul kenn di ko defal mbindeef di ko màggale loolu yàllay bañ walakin waaye li fi nekk li ñu war a wax ñoom borom xam koonoo nekk leen rabbaani yi na doon ay yarkat di ay nit ñoo xam da ngeen di askanoo ci yàlla subhanahu wa taala waaw bi maa kuntum ci li ngeen nekkoon taalamuuna di ko xam li ngeen nekkoon di ko xam bi maa kuntum taalamuuna waaw li ngeen nekkoon daal di ko xam jàng ko ci alquran alkitaaba téere bi la ngeen jàng ngeen yar ci nit ñi ku yàlla jox xam-xam jox la téere jox la nubuwa lool nga war a def wa bi maa kuntum ak li ngeen nekkoon tadrusuuna di ko jàng la nga jàng ba xam yàlla subhanahu wa taala ki la jox boppam boo ko xamalee mu daa di moom itam xam yàlla subhanahu wa taala loolu la ñu bëgg wala yaamurukum du leen digal moom yàlla subhanahu wa taala anta taxasoo ngeen jàpp almalaikata malaaka yoon nabiina ak yonente arbaaban def leen yàlla comme saabi oone niñ jàppe malaaka yi dégg nga yahud yi jàpp oseyru nasaraan jàpp isa a yaamurukum ndax da leen digal bil kufri ci kéefar baada isantum ginnaaw ba ngeen nekkee muslimoon di jullit laayaan baxil lahu asa loolu jaaduwul is axasa fàttaliku moom jàppe allahu yàlla misaaxa nabiina kolle rek yonente yi lama ba nga xamee ni ataytukum yàlla ne jamono boo xam ne dikke naa leen min kitaabin ci téere wa ikmatin ak ikma mooy xam-xam su ma jaakum topp mu dikkal leen rasulun ndaw musaddiqun buy dëggal li ma maakum li ànd ak yéen yàlla waxoon ak loolu ñi nga xam ne ñooy ban ñu yahooti de li ma maakum li ànd ak yéen te mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi la tu'minuuna wallahi da ngeen gëm bii ci moom wala tansurannahu na ngeen ko dimbali waaw tontu bi mooy jawaabul xasmi in arrektum bu ngeen ko jotee raktumoo bu ngeen ko jotee moom yonent bi waaw xeet wi topp na ca loola xaala taala buur yàlla wax ni a aqrartum ndax nangu ngeen loolu ndax saxal ngeen loolu waxasum ngeen jàpp ala salikum ci loolu ma leen di wax isri sama kolere xaaloo ñu ne aqrar na saxal nanu loolu xaala yàlla ni fasado seede leen yéen kon yahud yi
waaw waanaa man yàlla maakum ànd maag yéen mina shahidin ci way seede yi fa man tawalla képp ku dëdd baada saalika ginnaaw kolere gi fa ulaahika yooyu gaay umul ñoom alfaasixuuna ay say lañu way génn topp lañu afa xayra diinillaahi ndax lu dul diine yàlla ji yabxoona la ñuy sàkku wala hoo ñeel na ko moom yàlla aslama womatuna jébbaloon man fi samawaati ku ne ci asamaan juróom-ñaar wala rek suuf juróom-ñaar taw an ci coobar bi laay bàyyin ci loolu bañ wa karhan ak ci forcé ci jaasi way lay ci moom tur joxoona lef leen di delloo lu doy waar la ñépp ci yàlla subhanahu la ñuy dellu waaw aaya bu baax a ngoog bu baax a ngoog ci tàggat luy bañ fas wuy bañ jigéen joo xam daa bari ngant nga koy jàng di raay ci ginnaawam oto bu yomba paan nga di ko jàng sa diggante kum nasaraan ba ci ña nekk bitim réew sax di jëflanteeg ñoo xam ni dañu yor seeni droit seeni këyit nga di ko jàng 170 di ko yéene seen diggante lépp loo xam jafe woon na léegi yàlla yombal ko muy afa xayra diin lay tabxoon wala yabxoon wala aslam man fi samaati wal ardi tawan wa karhan wa ilay turjoon xul waxal ne amana gëm nañ billahi ci yàlla wa maa unsi ak li ñu wàcce alayna ci nun wa maa unsi ak li ñu wàcce àla ibrahima ci ibrahima ismaila ak ismaila wa isaaq ak isaaq wa yaqoob ak yaqoob wal asbaati ak sati ki nga xam ni mooy doomi yaqooba ya muy doomi yaqoob wa maa uti ak liñ joxoon Muusa wa Isa wa nabiyuna ak yonent min rabbim tukkee seen borom laa nu farixu dun teqale benn aadi diggante kenn minum ci ñoom ci dëggal ak li nga xam ne ana aadi minhum bi tasdiqi waaw laa nu farixu benn ahadin képp ku yàlla yónni rek dañ koy dëggalal waaw waanaanu nun muslimoona way wammatu lañu way sella lañ ci sunu jaamu yàlla daari la xam yéen waa daaru la xam seen 7e leçon ci Aali Imran fii la yem asa bayaanu linaas wa udan wa mawisatun lil muttaqin sadaqa allahu al asim wa balaxa rasuluhu nabiyul mustafa al karim